lepp la nga xamantene ay ndog ndog la yalla ne len ci borom bi mussel khalifa bi neena mbollem julit yi mbollem wa hadara bi amnañu mbekti ak contante nga ñew fi julli juma si juma cheikh omarul fouti ne juma ji ñu ko duppé cheikh omarul fouti waye juma julit yépp la juma ji li tax ñu défar ko moy jaamu borom bi ne sabab juma ji ndigal li mu ngi baye ko si kuñu denc fi di goor yalla bu mag bi di cierno sayyidu nur cheikh omar radiyallahu ta'ala anhu sabab bi mu ngi baye ko si president leopold sedar senghor ligey cierno sayyidu nuru si rewmi ligey cierno sayyidu nuru si afrique ligey cierno sayyidu nuru ci aduna wërngal kep ligey cierno sayyidu nuru wat si walu social ne yenn si rew afrique yi seni indépendance ginaaw ndogolu borom bi tabaaraku wa ta'ala mu ngi jaar si cierno sayyidu nur cheikh omar def na si loxom bu baaxa baax moom cierno sayyidu nur cheikh omar ne bërëb bi bërëb bu mu soppoon la bërëb bu mu buggoon la ne teme si coobore borom bi fekk borom bi waat ba gëna bëre bu sell bi ne fepp fu munta dem moom cierno sayyidu nur cheikh omar su dee dafa tukki woon wala su dee si biir ndakaaru la nekkoon fokk mu jaar fii si avenue alhaj malik si mu ne avenue malik si ñu ngi ko duppee sëriñam di alhaj malik si radiallahu taala anhuma am na si ay jamono moom cierno sayyidu nur cheikh omar mu ngi ànd ak njabootam ànd ak ay taalibeem ñu daal di romb fii jamono yooyu fii maison di jeune la woon ñu laaj ko fii bërëb bi lan la ñu ne fii maison di jeune la cierno sayyidu nur tontu leen ne leen fii du maison di jeune fii maison de grand la yant bi nee na na ngeen moytandiku lalu ki nga xamante ne ab muumin la ab ku gëm la ne li mu wax si wàllu xel day daal di bàyyeekoo si leeru borom bi muy dema di dema ba mu mel comme ni mu mel maison de jeune la woon ay tout tank ay tout tank ne tout tank ñoom de ah si biir réew tout tank suñu si nekkee loolu njëriñu réew mi la ndax lan ay tout tank ñooy nekkaat ay mag ande
ne tay ci sa ci tembe keur gi keuru mag la donte du mag ci walu at mag mën na nek fek du ci walu at nemat nemat ak taxaway ju reuy mat ak taxaway bu reuy taxaway bu deuguer moy taxaw fi ci beureubu sel bi ne ngam ngam yalla ak jaamu borom bi ba yalla ci cioberam mu dal di dogal cheikh sayyidou nourou cheikh oumar wiji boromam ne keur gi melul comme numu mel bi cheikh sayyidou suñu bay suñu serigne cheikh muntaga ahmad mu dal di bind Persida Leopold Sada Senghor Abbatakhal Mune ñung lay fateli yow Persida Leopold Sada Senghor Cheikh Seydou Nour su wacce liggey fan lañ koy denc Cheikh Muntaga wax ci Batakhal bi Mune Persida Leopold Sada Senghor Cheikh Seydou Nour wacce na liggey mu jaarale bataxal bi si Oumar Wele mo nekkon secrétaire général si jamono yoyu ne fajar chuj Oumar dal di yobul président Leopold Sada Senghor bataxal bi activité yim don def yeb mom président Leopold Sada Senghor mu dal di taxawal activité yi mune len nañu dem mom ak protocolam mune nañu dem keur Cheikh Seydou Nour Cheikh Oumar mu ñew ci keur gi mu dal di tim ci Cheikh Seydou Nour mu dal di jo président Leopold Sada Senghor mune way juram dem na tay si saasi le président Leopold Sada Senghor def signature mune beureubu sel bi jox nañ ko Cheikh Seydou Nour Cheikh Oumar Cheikh Muntaga Ahmad ak suñu way jur ju bax je di Serigne Abdul Aziz Dabbah Malik radiyallahu ta'ala anhuma ak julli di fi nekkone ñu dal di indi fi Cheikh Seydou Nour Khalifa bi neena cyant ak ngeureum ñeel na borom bi ne kaddu yu Cheikh Seydou Nour Cheikh Oumar waxon dik na Cheikh Muntaga ak ñi mu nekkal ñu dal di décider samp fi juma nekk ak mom fi jullit yeb di fi jaamu borom bi li moy iswar mbirmi son excellence lolou le khalifa bi di répéter né président de la république monsieur basir jomay fay su ñëwé na kaddu yoyu war nañ ko wax mu dal di ko dégg donte amna lim ci déggone ci waru jaar jaar amna li nga xamantene si walu jaar jaar si walu iswar deug nga ko waye khalifa bi neena rafetna mu genn ci seni lamine ñu dal di lako jotal ne keur gi loxo état mu ngi ci ne état mo joxe beureub bi julit yi ño tabax juma ji juma ji fi nekkon ba legi juma bi fi nek julit yalla yi ñokoy tabax ne president Leopold Sada Senghor
Chantangurum yel nako. President Leopold Seda Senghor, fokh ñu sant ko ci. Né Juma ji buñuy tek premier piné Pierre ci jamono président Abdou Diouf la. President Abdou Diouf ci jamono yoyu def na ci 100 million. Ganaw lolu. President Maître Ablaye Wade. President Ablaye Wade teme def na ci lu reuy ci Juma ji fi nekkone. Fimu nekkone ah si ay jamono President Maître Ablaye Wade mom motali won Juma ji. Ne aduna di dox ba Juma ji am ay sik. Né ñu dal di won Juma ji ay ingénieur yoyu né khalifa bi ak njabot ji mën nañu défarat Juma ji né président Maître Ablaye Wade lim ci def jere jeufati khalifa bi néna jere jeufati ñu dal di won Juma ji Président Monsieur Macky Sall ñu né bëgg nañu défarat Juma ji Président Macky Sall mom tamé ingénieur la mu xol li khalifa bi wax ak njabot yi mu né da ngeen war rasé Juma ji ñu né lolu dé dafa titlu ci ñun ñu rasé wat Juma ji mu daldi waxtan ak khalifa bi waxtan ak imam ñom cierno makki muntaga ak bolem entourage bi ñu né président Macky Sall limu wax cierno lolou lañu wara def né lolou du yak dara ñu daldi décider daldi raser Juma ji fi nekkone Président Macky Sall def na ci liguey ju reuy néni doomu julli di def président Macky Sall def nako ni doomu sénégalais di def def nako def na ci ay milliards yu bari ci Juma ji ngeen di gis ni né chanta ngeureum ñeel la borom bi fu mu nekk ni mën ci julli waye histoire bu gatt bi lolou lañ lay wax yow son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ñu da bu nek sa teranga ne ciaro Seydou Nourou Cheikh Oumar yu muy genn adina sude ñew nga ci aduna yow son excellence jamono yoyu tout tank nga ciaro Seydou Nourou ku xamone jamono la ko xamone dina l'islam la bis president Leopold Seda Senghor ñowé ci réew mi doomu julit yenen ñu ngi fi ñoy xëccok réew mi mom ciaro Seydou Nourou president Leopold Seda Senghor la nekkolon ñom serigne fallu serigne babacar si ak ñeneen ndax dañu xol compétence xañ am ragné nañu diiné ji ndax réew mi amna ay julit amna tébé ñu dul julit né ñepp ño ci yem du nekkul rek ciagane juma dañ koy jité dédé réew lañuy jité julit ak ñu dul julit yépp ñu ngi ci biir réew ñu nekk ak président Leopold Seda Senghor né du julit du hal pular waye lolu kèn du xol lolu né réew réew la ki nga xamantene kuy def réew mi ñong chanta ngeureum ñeel na borom bi ba mu baye réew mi président Abdou Diouf président Maître Ablaye Wade ñu nekk ak mom fi président Macky Sall ñew ñu nekk ak mom fi
Sénégal. Sénégal, njabote na barké. Sénégal, njabote wul kenn de. Ñepp ñu bax lañu. Ñepp ñu bax lañu. Sudé yow président, yow Yalla indi na la. Nga nek suñuy dom. Lolu dañ ci bëgg, dañ ci contane. Ñu ngi leen di ñaanal ci boore bi wax leen amin. Yalla na Yalla def leen ay njit yu bax, njit yu bax. Ay njir ya nga xamantene dañuy def ba lepp yemb lepp dal di ñong té ay njit yu yërem seen population ak mbolem rew yu ñu wër yépp ngeen dundundo ak ñom jamm ak salam loolu mo ñuy ñëriñ loolu moy ñëriñ suñuy njaboot yi ñew né borom bi lepp lu mu dogal rek loolu la suñu borom lepp lu mu sa lu mu tan ñepp dañ ci wara and kon nak borom bi lim la tan nangu nañ ko té bëgg nañ ci contane ci ñu ngi ñaan borom bi waxal amin président mu ne sa togaay yalna yalla baaxal sa togaay yalna yalla katanal leen jappalal leen ni ngeen jité rew mi ngeen jëmele rew mi kanam mbolem njabot rewmi dal di jëm kanam bu yalla bu len yalla gatchel ben yon bu le yalla bu len yalla gatchel ben yon yalla bu len yalla gatchel ben yon tarikh gallo ne tarikh keur gi histoire keur gi ak tarikh len ci rewmi ak tarikh len ci afrique cheikh oumar wax deug yalla def na ci lo xam de bu baakha ba Cheikh Omar Fouti def na ci loxom bu baakha baax ne téré bi khalifa bi yor téré Cheikh Omar la mo gi tuddu safinatu saadati di galu texé ne téré bi mo ngi mo duppé galu texé Cheikh Omar moko bind ci loxom ne imam nga dal diko jox président de la république ne rewmi ne rewmi nañu yegg ci galu texé di téré cheikh oumar bi di galu texé ne galu texé biñ la jox yalla na téré ci jamm ak salam inshallah sénégal ak julit yépp ñepp na yalla na leen yalla def ci galu texé ñu téré ci jamm ne téré bi wat ne ta iswaru kër gi la Cheikh Seydou Nourou Tall bi mu khalifa bi doon wax legi ne Cheikh Seydou Nourou loxom ci adina bi ak loxom ci rewmi comme ko ñew ngeen fi histoire Cheikh Seydou Nourou mo nek ci téré bi ne cyant ak ngeerem ñeel na borom bi ñu baxé lako ndax nga mëna jang histoire Cheikh Seydou Nourou ne ne photo bi mu def ni ay baramam efma bu reuy mo amone moy djublu ci doomi adamay mom Cheikh Seydou Nourou mune soude nit ñi dañuy wax histoiream digeentem ak yefere ak ñi gëmul yalla mu def ni ay baramam mune soude musna lek deerum yefere yalla eulak yowmal qiyamah buma dajak yonnabi sallallahu alaihi wasallam moy photo ngay seen nonu yalla nango murdok jamak salam monsieur le president imam cheikh sayyidou muntaka di imam juma cheikh omar neena ñu ngi lay nuyu di le ziyara mune cheikh madan limu la jox ne moy galu texé di safinatu saada ne galu texé nak dañ koy jox njit ndax tay yaay suñu pilote tay sénégalais yépp ya len jité ya len di piloter so len bokké gal nak yeen ñepp gal bi ngeen bok da ngeen bëgg texé kon yaay suñu dirigeant yow son excellence
dañ lay ñaanal nga daldi am ndam ne galu taxeji nak cheikh umar al fudi radiyallahu ta'ala anu moko bind bindu ko kenn mu ngo bind ci sanga sanga yi di yandi bi sallallahu alaihi wasallam mune li khidmam la ligeyam la ci yandi bi sallallahu alaihi wasallam neena jeel na araf alquran 28 la mune araf bu nek dina ci tag yandi bi sallallahu alaihi wasallam tag bu doy war nak kon nak su lako khalifa bi joxe ne li mandarga bu rafet la signe bu rafet la ndax fi nga nek soxla nga ñande ko ande yandi bi sallallahu alaihi wasallam nak do reer do jaxle kon nak boole nañ la ak mom moy git bu meuna gëna mot ci git yi ndax suñu borom waxu ñu tepp ken ku dul yandi bi sallallahu alaihi wasallam ne suñu borom neena lagar kan lakum fi rasulillahi iswatun hasana yeen julit yalla yeb top leer yanti bi sallallahu alaihi wasallam ngeen roy ko ñun tam ñu jox la li yanti bi sallallahu alaihi wasallam mu nek sa carnet de voix di le diriger te do reer tere bi ciaro sayyidu nuru nit ki nga xamantene dimension yeb mu ngi ci politicien la serigne la guide la yarkat la mom lañuy wax al insanul kamil nit ku mot soko lire dina am li nga muna jang ci mom lu bari te dina mbeli sa dundu bu baakha baakh ne imam neena mom tammi alliwe bi moy hadiyam lutax mu jox la alliwe bi li alliwe lañu joxone yonent bi mune aduna yeb jëm na ci yow ñu baax ak ñu bon ñu ngi ci no so jele qul a'udhu rabbil falaq ba mu egg ludul borom bi tabarak wa taala kene munul dar ki khutba bu mu defon ci julli ji amna lire moy aye bi borom bi di wax fa bima rahmatin min allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal nu wastafir lahum ne sa jot yombul imam neena kontan nañu ci li nga gestu wa hadara bi ndax jiddu fatte ken yanti yalla suleyman aduna bi yeb la yili fon mais pucc picc bu tuddé Moussa Ndjuburi bu mu démé ba gisul Moussa Ndjuburi mu né man dé la aral hudud gisma Moussa Ndjuburi kon ji day xol ci kanam di xol ci gannaaw jerejeuf monsieur le président yalla yalla taxawula yalla yalla ar la numu aré arche